internet Dak Médina TV ñoo ngi fii rue 17 angle 18 boo sañsee ba pare say tànk la ñuy njëkk xool say dàll bu baaxul sa sañse day yàqu looloo tax ñu ñëw fii seet si suñu cordonnier yu ñaawul yi nga xamante ne seen i dàll macha allah rafet na dëgër na ki ma jàkkaar loolu nag mooy Alioune Badara muy defar ay dàll yu rafet ñu bàyyi ko mu nuyoonteeg yéen wax ñu événement bi naka la ko population bi di waajalee ndax ñoo ngi ñëw wala client yaa ngi ñëw wala ñëwuñu Alioune Badara ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay baa yaa ngi ci jàmm. yaa ngi si jàmm bu baax waa tey ñu seet si woon leen ndax ku ne yëre ne dàll ñu gis ngeen di defar ay dàll yu rafet macha allah ñu bëggoon xam rek ndax client yaa ngi ñëw bu baax wala. waaw ba en fait clients yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk mais xam nga Sénégal ñun danoo am benn problème danoo am benn défaut parce que complexe yi dañ see bëri quoi Sénégal pour muy utiliser local bu ñu utiliser local c'est tout à fait un problème donc raison pour laquelle que ne ñun danoo bëgg ñi nga xam ne ñoo doon ay sénégalais ñuy consommer local loolu mooy suñu problème léegi soo gisee daal di chinois yi la ñuy préféré wala daal yu ñuy importé te daal yu ñuy liggéey moo ko gën fuuf bokkuñu sax voilà raison pour laquelle que ne léegi da ngay gis ay étrangers ñooy jugee feneen comme les Guinéens les Maliens les Ivoiriens et cetera ñooñu ñooy ñëw di jënd si dàll yu bëri alors que ne dàll yi dafay nekk fii nii rafet ba bëgg a dee mais dañuy préférer di jënd ay dàll chinois loolu mooy suñu problème. non seulement rafet bi sax mais mu nekk qualité parce que yeneen pour dàll yooyu nga wax noonu mun nga koo jënd boo ko solee 2 jours wala 3 jours mu yàqu te yéen seen ay dàll mun nga koo sol ba doyal du def dara ba pare rafet ba bëgg a dee kon loolu jar naa bàyyi. voilà comme par exemple mën naa laa jox benn exemple rek si dàll bi gis nga dàll bi matière bi soo ko xoolee nii c'est importé mais dàll bi ñun ñoo koy liggéey c'est fait à la main. te am na imitation bi nga xam ne chinois bi moo koy liggéey te boobu da nga koy liggéey baaxul te moo gën a yomb mais baaxul parce que da nga koy sol ñaari yoon su laalee ndox mu dagg su ko naaj bi jàppee mu dagg. man 2005 ba léegi maa ngi ñoom chaque jour ñoo may jaay daal sa lu ma jaay su ma demee ñu jënd ko ndax qualité la ñuy liggéey lu baax la ñuy def yu rafet la ñuy jaay yu silvissé ñu ànd ak jamono ñii nit ñu baax. di nit ñu ñàkk caaxaan damay nekk sama kër sax def commande su ma ñëwee fi laay fekk sama bagage xam nga loolu ko war rek moo ko man wax dëgg yàlla ba ma jàppante ñoom ba léegi réccu ma ko baax laa xam si ñoom ak liggéey lu baax ñi may jaay dinañ kontaan ndax dama leen di jaay lu baax wasalaam. mais jaay bi ni muy demee noonu da ngay jënd am loo ci teg ñoom ni ñu la koy jaayee ak yow loo ciy teg pour mën see génn. waaw li may génnee si ñoom mën naa cee gis sama bopp ndax li may génnee su ma demee mën naa koo jaay gis si sama bopp wax dëgg yàlla. même da ngay dem ci chinois bi tamit comme kii li kiy wax rek tamit nga dem jënd fa gis sa bopp jaay moom sens la rek yaa xam ni ngay jaayee ak ni ngay kii ak say client daal ba jaay leen normal. et puis dafa am lenn li nga xam ne dama koy lancer tamit c'est pas parce que ne dama bëgg a valoriser ñun lu ñu am gis nga jaaykatu Sénégal fi mu toll nii ñu gën a am xaalis xam nga mooy jaaykatu lan mooy jaaykatu cité yi ñi nga xam ne ñooy jaay jarabu olof yi fi mu toll nii ñoo ëpp xaalis ci Sénégal. lu waral loolu xanaa cité bi daa bëri. cité bi ak rhumatisme bi xam nga lan moo koy joxe dàll chinois yi gis nga dàll chinois yi xet gi waxuma la kii mais xet gi rek ak soo koy sol caoutchouc bi noonu day joxe rhumatisme di joxe cité. wax naa leen ko nag à tous les sénégalais de leen consommer local loolu mooy développer dëkk ab dëkk soo leen bëggee mu développer da ngay di consommer local bon soo xoolee consommation locale bi ñu dañoo am benn problème parce que léegi lépp dafa cher. matière yëpp lan augmenté mais lan mooy suñu problème parce que ñuy jënd ay dàll yi dañoo nawloowul di su ma ko waxee ngeen baal ma ci kàddu gi mais su ma nee dañ koo nawloowul da ngay gis benn femme day ñëw léegi ne dàll uude mënuma see passé lii mais ñu koy jaay dàll chinois bu bon mu jëndee ko lu cher alors que ne dàll bi moo gën fuuf sans comprendre voilà léegi tabaski bi bon ñi ngi sant yàlla quoi ça va ñi ngi sant yàlla mais comme nu mu waroon a doxee normalement les tabaski da nga daan gis mbaaru uude yi foo dem ñi ngi veillé di liggéey ba ay 3 heures 4 heures du matin te fi mu toll nii mbaar moo dem même pas 21 heures même pas 20 heures nga gis nit ñi wàcc kon nga xam ne liggéey bi demeetul noonu gouvernement bi war nañ see jàppale bu baax a baax soo demee Maroc am na yenn dàll yi wala am na yenn matières yi nga xam ne du fa dugg
parce que danoo xam ne seen waa dëkk ñoo koy liggéey mais ñun dañoo protégé wul fu ne lay dàll yi duggee fu nekk lay matières yi duggee te maanaam ñun mënuñoo loolu mooy suñu problème benn année daal lañ gis ne mu dox à 100% mooy ba corona bi bëgguñu ko mais arrangé woon nañu sax parce que importé wuñu woon dara nga gis ñëpp léegi di consommer local ñu xaw a tane mais fi mu toll nii dëkk bi sant na kii rek. mais lépp loo gis rek état moo ñu ci mën a jàppale parce que fii nii réew la boo xamante ne bi il faut état mën la jàppale nga mën a am yooyu yëpp parce que mobilisé wu nañ mais mobilisation bi dafa des parce que état moo ñu desee jàppale tuuti ci côté boobu noonu yaa ngi dégg ndax boo xoolee bagage bi nga xam ne mu ngi wàcc ci ñun ñu moom la ñuy utiliser instant bi dañ ko seeral trop ba événement bi sax mënuñu ciy gis suñu bopp parce que lu doon jëndee 1500 instant bi ñu ngi la koy jaayee 3000 te ñun mënatuñu yokk parce que xamee nañ ñu benn prix ba pare loolu moo ñu gën a handicapé na waaw di ñaan nag état bu mu gën ñu jàppale ci liggéey bi parce que loolu mooy tax ñu gën a mën a mobiliser wu mën a ànd nekk benn yaa ngi dégg loolu mooy waral affaire yi moo andiwaay méttiwaay bi quoi waaw. kàddu yi am na solo looy tëjee. waa di jaajëfal ñëpp rek di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan daal bu baax a baax état mi nga xamante ne bii moom moo ñu fi nekkal ñun ñëpp mu jàppale ñu ndax boo xoolee chinois yi li tax ñu ëpp ñu doole état ko jàppale loolu boo tax ñu ëpp ñu doole te ñun li ñuy liggéey moo gën fuuf li chinois yi di liggéey parce que dàll boo xam ne boo ko solee 3 jours mu yàqu bokkul ak booy sol 2 mois 3 mois te du def dara fii li ñuy gis client day ñëw sax ne san dàll bi dama koy jàppoo loolu dàll boobu yombul dàll boo xam ne dañ koy yóbbu fu nekk yaa ngi dégg état war nañoo mën a geesu jàppale ñu dimbale ñu parce que ay ndawam lañ yaa ngi dégg boo xoolee ñi nga gis ñuy bëtt yëpp di dem ci gaal yi presque ñëpp yi cordonnier lañ parce que dañuy toog di ñafe di liggéey di jàngal nit ñi métier te duñ fay dara cordonnier rek ngay gis muy jàngal nit métier yor ko du ko fay dara mu jàngal ko ba ber ko jot mu ber ko jox ko place jox ko xaalis kon kooku état war na koo mën a jàppale parce que mu ngi koy jàppale ci ndawam réewam mi. organisation bi nag li tax maanaam ñu gën a am problème ñun te organiser wul mooy y a trop de président ku ci nekk day xëcc ne man maay président kii ne man maay président et association yi tamit dañoo bëri raison pour laquelle que ne da ngay gis ay saalum di ber seen kii fii nii ay bawol di ber seen kuréel fii ay kajoor di ber seen kuréel fii alors que c'est pas le cas nous sommes tous des cordonniers est-ce que vous comprenez kon maanaam ñun ñoo war a booloo doon benn saalum li bool yi kajoor yi et cetera affaire métier bi du affaire xeet métier la suñu waxee uude baatu olof la uude ça signifie cordonnier ay dañuy defar dàll am na ay maroquiniers yi nga xam ne ñoo ci nekk mooy ñi nga xam ne dañuy defar ay sac ñoom ci lan bokk léegi lan mooy président lan mooy le problème c'est quoi nous réunir ñun ñëpp parce que tubaab dana l'union fait la force ñun nan réunir ñun ñëpp am benn association bi nga xam ne benn la su ne association des cordonniers benn la mais ñuy xëcc fii ku nekk di xëcc fii ñu dem élection ku ci mën a doon président mu doon président loolu moo ñu gën a tardeel moo tax mënuñu kaas parce que uude yi ñun atelier boo dem macha allah di nga fa gis au minimum 15 personnes kon maanaam ñun suñu booloo li tax soo xoolee benn exemple dama lay jox benn exemple rek Bamba Fall mës ngaa seetaan ci ay muy wax ci télé bi te tuddul cordonnier mais du am Bamba Fall fu mu waxee dina tudd cordonnier parce que xam na mbóot bi xam na lan moo nekk si biir xam na ne nous sommes peuplés maanaam ñun macha allah tuuti wunu kon ñun suñ booloo rek jaaykatu matériel yi wala yenn yi duñu mënatul dara parce que yow soo bañee lii sa moroom nangu soo demee ci jaaykatu matériel bi léegi mu yokk benn protocole mu yokk ko nga taxaw ci buntu bi di kaas da ngay gis sa morom naan la sa waay doo puus waay man ma dem jënd damaa yàkkamti lu mu ciy teg nii day dara mais du sóoraale ki nga xam ne day jënd lu bëri loolu mooy suñu problème kon ñi nga xam ne ñooy woowee seen bopp ay président association par ci par là nan booloo ñoom ñëpp ñu dem élection ñu am benn président bu mag loolu suñ ko amee rek dinañ am syndicat kon suñu problème yëpp dina résoudre gouvernement dinañ reconnaître par la force parce que fii nii ñëpp xam nañ ne ñi nga xam ne ñoo am doole rek la ñuy xool parce que ñun danoo éparpillé wu loolu rek mooy suñu problème mais ñëpp suñu booloo amul kenn ku ñu mën nan bàyyi seen caaxaan yi te ngeen ñëw yéen ñëpp ñu booloo
doon benn ñu am benn président muy le président des cordonniers de la Médina wala du Sénégal ah kon loolu noonu loolu rek mooy suñu problème. ku ne yére ne dàll mais yéen dafa mel ni ay dàllu jigéen kese ngeen di defar. waaw ñun daal la jigéen rek la ñuy defar ñun moom jigéen ñi lañu fi nekkal quoi. parce fi nekkal. que daal rek la ñuy jënd. ah loolu neex na ma loolu neex na ma waa defar dàll moom métti na compliqué na ñaata temps la leen di jël pour ngeen defar dàll. waaw ça dépend ci nombre daal bi ngay defar rek mais métti na méttiwul su fekkee daal yu bëri ngay defar mën na jël ay 4 jours 5 jours bu dee itam daal yam la mën na bañ a jël temps quoi. mais yéen dàll yi da ngeen koo jàng foo leen ko jàngee xanaa xëyoo leen nii rek di defar dàll. non daal mënoo xëy man ko da ngay jàng métier bi da nga koy jàng am na ñoo xamante boo leen laajoon fi mu toll nii métier bi jàng nañ ko ay 7 ans 8 ans comme man jàng naa métier 7 ans soo ko beru et puis am ñu ma jàngal ñoo xëy ber naa leen aussi parce que nekkul loo xëy dafa yomb maam ñun ñaa ngi koy gis nii yaakaar na ne lu yomb la mais yombut bu fekkee da nga ñëw rek te jàngoo métier bi rek maam ni nga ko war a liggéeyee doo ko mën a liggéey noonu il faut nga jàng métier bi ba maîtriser ko. boo jàngul mënoo koo tari loolu la ñu wax. loolu moom. mais événement bi nii ndax daal yaa ngi dox. non événement bi moom événement dañ koy dégg rek événement aw tur la rek mais ñun léegi boo dee xool bu nekkul événement sax si lañ gën a mën a gis clients yi parce que ñun étrangers yi lañ ëpp léegi lu ñuy jaay comme li ko Seydina Aline waxee maam sénégalais yi nga baal ma ci kàddu ñu ciy bëri ay complexe lañ parce que étrangers yi ñoom maanaam comme bu Tabaski desee ay 20 jours yooyu mën nañ fi nekk dañuy jënd ay plus de 100 paires 200 paires jusqu'à 400 paires mais moment bii ni nga xëy maam day des ay 10 jours 15 jours moment boobu la ñuy ñibbi léegi nag clients yi Sénégal yi lañu fi desee yaay ma ñaari paires ñetti paires yaa ma gën a xam. comme ni ma leen ko waxee rek événement la ñu wax dem nañ seeti tailleur dem nañ seeti commerçant yi ci ceeb beeg diwlin beeg pomme de terre bi dem nañ seeti borom tissu yi ñëw nañ ci borom dàll yi dinañ dem seeti ñi nekk ci salon de coiffure ndax nag boo sañsee ba rafet sol say dàll sa bopp duñ ko defar comme ni ma leen koy waxee saa su ne dem leen ngeen abonné suñu chaîne YouTube suñu page Facebook ak suñu site internet yëpp Dak Médina TV lay doon rien que pour vous servir ah waajal tabaski la ñu wax.